mbir mi li ñu fi indi woon moo doon échanger waxtaan xëy na xat na ba du ñu ñëpp du ñu mën a poser ay questions parce que li wund woon mbir mi moo doon dajaloog yéen waxtaan ak yéen ngeen wax ma seen i mbëbët ma tontu si ñu xam fu ñu jëm waaye comme xat na ngeen may ma man ma tënk li ma bëgg a wax bu ko defee bu ñu amee jot ñu bàyyi quelques personnes ñu jël la parole je pense que c'est important alors thème bi ñu jëloon mooy vraiment naka lu ñuy def ba jël maire yi loolu du ñu jaar fii jaar fële dañ koy wax directement alors ñu ne woon lu tax ñu wax lu mel noonu naka lañ siy demee ak kan lañ siy demal defe naa ñetti question yooyu man si li ma gis nit ñi question boobu lañ may poser saa su ne may tàmbali nag di leen wax lu leer ñun de CATB nous sommes candidats mais pour l'instant nous sommes candidats mais pour l'instant nous sommes candidats à la candidature alors li tax may wax loolu parce que ñun dañu am respect si ñu ñuy liggéey dama am respect si Mbaye Aw mi toog dama am respect si waa AFP ñiy liggéeyal biir Benno Bokk Yaakaar dama am respect si waa parti socialiste képp koo xam ne yaa ngi yëngatu biir Médina dama am respect si yow li am nag mooy nañuy waxante dëgg mbir mi ren dafa xaw a changé élection yi jëm ki nekk tête de liste rek la ñuy jël mu nekk maire loolu il faut nit ñi xam raw gàddu la ki nga xam ni nataalam moo nekk ci biir affiche yi mu diriger liste bi bu ñu gañee léegi amatul dem di voter conseil municipal di nommer ay maire loolu amatul faw donc ñu xool le meilleur profil bi nga xam ni moo mën a jiite liste alors ñun waaw waxoon naa Magic Lan bu dee si photo la ñuy xool man dañu mën a sama photo ñu teg ko teg photo ñeneen loolu la ñu mën a waaw waaye gars yi loo leen gis dañ koy def si yoon ak teg gi je pense que c'est extrêmement important bu ko defee militant CATB ak ñi nga xam ni dañu ànd ak ñun faw à partir d'aujourd'hui ñu jug taxaw ndax kat mbir mi dafay nekk élection ci biir élection élection bi njëkk am mooy au niveau de Benno Bokk Yaakaar parce que ñun foofu la ñu bokk faw ñu xool ci biir Benno Bokk Yaakaar ki nga xam ni moo mën a diriger liste bi te gars yi bu ñu naq suñu bopp gis nga politique du làkk tubaab bu jub du sol yëre yu rafet politique mooy am mbooloo tant que ñun mënuñu démontrer que ñoo ëpp mbooloo vraiment mënuñu poser suñu candidature moo tax liggéey bu doy waar bu ñuy xaar keroog bind naa 15000 gars yi ne 15000 damay tooñ parce que 15000 francs la ñu fay ñu demoon Saly boobu man xalaatuma ñooñ sax parce que man ñooñ du ma daan xalaat sax man foofu vraiment seen itte ak samay itte du benn man samay itte Médina la te loolu dinañ si jub dellu si waat mais 15000 yooyu dafa nekk benn chiffre bu symbole
ma liggéey si ak sama ay xarit ak samay naataangoo yi nga xam dañu dafa ñoom politique ñu xayma xool élection yi passé yëpp jàpp ni ku am 15000 war nga mën a gagné Médina ñun nag yaakaar naa ni ñu toog fii ñëpp ku ñu fi jox liste ne ko indil 10 personnes dafa naa léegi ñu mat 15000 dafa naa donc liggéey bu mel noonu dinañ si jublu loolu li muy wundu mooy ñun dañuy commencer def le parrainage de notre candidature donc il faut que militants yi jug taxaw ku nekk bëgg naa nga def loo mën nga indil foofu la ñuy juger représentativité parce que tant que ñun prouvé ñu ne am nañu parce que wax ji du ay ñëw c'est vrai neex na ñu yuuxu fekk et cetera mais li am solo mooy carte d'identité bi loolu am solo ndax nit mën na gagner élection ñu naan il n'est pas légitime parce que population bëgguñu ko mais ña voté bëgg nañ ko parce que sur une population de 16 millions de personnes bu 4 millions rek voté mais ku am 2 millions et quelques yaay gagné boo moytul te pourtant ce n'est pas la majorité des citoyens loolu mën nañ ko dupliquer au niveau de la CATB mën nañu nekk une force en tout cas bu dëgër au niveau de la Médina mais ñi nga xam dañu toog seen kër téye seen carte d'identité te politique ñu à la limite sax politicien dañ leen soof mais ñooñu ñoo ëpp parce que n'oubliez pas que à la Médina nous sommes 150 000 personnes car te pourtant le fichier électoral montre combien de personnes 50 000 te 50 000 yooyu ñu suy voté 30 000 ñooy voté xëy na donc suñu premier combat mooy pousser les citoyens parce que politiciens yi dañu réussir benn prouesse boo xam ni il faut ñu xam ko man dama tombé dans ce piège là avant dañu fexe ba ñëpp siixlu politique parce que jàpp nañ ni kuy politique si roublardise ngay nekk wax lu dul dëgg dikk lu dul loolu def dañu dem ba nit ñi loolu la ñu jàpp bu kuy politicien sax yenn saa dañ lay xaw a siixlu ñun nag yaakaar naa ni loolu moom duñ si dox mais il faut ñu pousser citoyens yi ñu ñëw jàppale ñu si mbir moom donc c'est un combat boo xam ne dinañ ko organiser au niveau de la CATB avec toutes les personnes de bonne volonté yi nga xam ne bëgg nañu Médina changer dinañ liggéey ak ñoom ba nga xam ni dinañu def le parrainage de notre candidature pour dem maintenant au niveau de Benno Bokk Yaakaar xeex foofu suñu candidature pour mu jàll. bu ñu demee nag Benno Bokk Yaakaar bu ñu nit ñi wane ni ñoom ñooñu gën a takku ñooñu gën a farlu en ce moment là on acceptera le verdict démocratique mais nag du demee noonu yaakaar naa ni ñun duñu ay cuune je pense que loolu dañu relever le défi. Médina pourquoi ñun ñu bëgg a dem vers la mairie du dara wax dëgg du wut poste man defe naa ni xëy na am na sama ay mag yu toog fii waaye dootuma xale ku dem ba am sët sa doom mel nii toog nii anamu sax non donc mënatoo wax ni xale nga donc lii ma mënoon am si wërsëg dafa naa ni yàlla wërsëgal na ba ko ba pare mais vraiment bu ma xoolee buuba bu yeewoo du am dépense buuba bu yeewoo amul sax site internet au niveau de la mairie boo xam ne mën na koo xool ne mairie kat ñu ngi may offrir bourse ñu ngi may offrir possibilité pour ma tekki dafa naa loolu day daw yaram ba nga xam ni kenn amul droit surtout les intellectuels nekk à la marge de la politique il faut ñu def ko yéen yaa leen tax may xeex du keneen c'est pas pour moi il faut ngeen comprendre ko moo tax nee naa leen keroog nee naa leen les jeunes là nee naa leen bàyyi leen di wax da ngeen di jàppale Cheikh Ba loolu du wax loolu wax ju yàqu la man yéen laay jàppale ñu wax dëgg moi je me bats pour vous il faut qu'on l'accepte
moo tax yenn saa yi bu ma gisee ay nit di gedd wala des choses comme ça moo tax may jaaxal alors donc loolu nay leer donc man yéen yaa leen tax may xeex leneen li tax may xeex mooy le président Macky Sall pour conforter sa position au niveau de la Médina donc loolu moo tax ñu sumb si di def lu ñu mën ci kattan pour vraiment que la mairie revienne dans l'escarcelle de Benno Bokk Yaakaar donc du président Macky Sall. alors beneen question bi mooy kan la ñuy demal ci xeex boobu ñi ñuy demal ci xeex boobu nag pour l'instant man li ma mën a wax mooy le Benno Bokk Yaakaar. importance bëri na ay Médinois yoo xam ne ñu ngi si toog seen kër ñooñu faw ñu jug te loolu yéen yaa ngi ko mën a dox ku nekk sa koñ ku nekk sa kër nga yëkkati ko mu jug participer au combat pour l'émergence mais loolu luy organisation boo xam ne la stratégie bi mënuñu ko développer fii mais dinañ ko wax pour que ñëpp xam ko ak ñi nga xam ni dañu jug teel a jug daan na ñoom dañoo ànd ak ñun ma ràññee si Adama Fall Adus remercie Mbaye Aw bu APR ak ñeneen ñoo xam ne dañu bokk si benn plateforme boo xam ni vraiment ñi ngi xeex pour ñu loolu misaal rek la loolu si biir néeg lañ koy waxee waaye dañ ko lawal si militant yëpp ku nekk di nga xam exactement li nga war a def xam ngeen ni loolu mënuñu ko nëbb parce que lu ne fànn kenn mënu ko nëbb commencé nañu wër nomb ñun Médina ñi fi toog ñëpp seetlu nañ ne parce que loolu laa faral di wax la Médina doit être une cité smart résiliente loolu mooy ñun nouvelle technologie dañ ko war a dugal biir Médina seetlu ngeen di yéen ñëpp yenn saa yi da ngeen jot ay messages yu jóge ci Cheikh Ba mais loolu c'est la technologie c'est-à-dire que dañuy envoyer message ay 10 000 personnes 15 000 personnes en une minute mais loolu suñu gars yi xamuñu yooyu quoi non dama leen bëgg wax ne ñun noonu lañu naree yore Médina aujourd'hui boo leen duggee biir Médina la Médina sera le premier quartier connecté ça veut dire que di ngeen dugg foo leen dugg boo leen di ngeen gis ay wifi Cheikh Ba léegi loolu dugal nañ ko biir Médina yëpp loolu gars yi xamuñu ni muy demee ñu ngi leen ni xam nga booy raam moom booy yot doo sëqat mais ñu ngi def ndànk-ndànk di connecté la Médina léegi lépp dinañ ko xam si biir Médina te loolu c'est une arme de combat boo xam ni la CATB mu ngi koy doxal doucement et on arrivera à notre fin la Médina a des chances énormes ñun c'est le meilleur quartier du Sénégal loolu mën naa ñëwee wax ko quartier boo xam ni on a le meilleur lotissement du Sénégal quartier boo xam ni on a des routes benn waaye nee na ma keroog mais yéen inondation nu mu demee foofu ma ne ko ñun du ñu inondé ñun ay tubaab la ñu xam ñooyu xam jaay inondation on n'a pas un réseau qui est bon mais suñu réseau si gën Sénégal la bokk on a des pôles économiques loolu dama koy faral di ko wax ma koy bamtuwaat faw ñu xool xale yi naka la ñuy connecté woo si pôle économique yooyu waa Soumbédioune aujourd'hui il faut que ñu dimbali xale yi nekk Soumbédioune ñuy liggéey si pêche c'est important il faut qu'on réfléchisse xale yi dëkk ay Russie sax yooyu ñu jàppale leen ndax foofu y a l'alimentaire et y a de grands tailleurs ñu xool parce que xale boo xam ne mi ngi si doo nekk si woto ay tailleur boo ko jëndalee mu ubbi loo xam dafay jaay ay fii la ko wëj kooku mën na réussir nga ñëw Blaise Diagne nga gis informatique bi nu mu fi lawee tey pourquoi duñ jël suñu xale yi di leen jàngal ni ñuy defaree téléphone buñ leen jàngalee ni ñuy defaree téléphone ku jënd téléphone ci koñ bi bu yàqoo ñu defaral la ko yu mel noonu je pense qu'il faut qu'on réfléchisse la rue 6 la rue 22 avec l'artisanat
est centenaire avec les commerçants chinois. Donc nous, on a des pôles économiques bien identifiés. Il faut nous réfléchir. C'est pourquoi j'ai fait faire des webinaires pour l'ensemble des jeunes de la Médina. Jàngal leen lu ñuy bindee projet lu ñuy defaree projet li siy tegu mooy un appel à projet nit ñi déposer seen projet ñu accompagner leen képp ku am projet aujourd'hui na ngay visiter suñu plateforme boo déposer sa projet ou bien ñun dinañu góorgóorlu ñu financer la buñ ko mënul dinañ la yóbbu DER wala ñu yóbbu la fa nga xam ne mën nañ ko financer waxuñu rek mën nañ def lépp waaye lépp lu ñu mën daf ñu koy jaral dinañ leen ko jàppale pour Médina jëm kanam. Man je rêve d'une Médina boo xam ne du Cheikh Ba rek moo fay nekk du Dos Santos rek moo fay nekk du Atoumane rek a fay nekk une Médina où il y aura des leaders des champions te on en est capable il faut qu'on nous en donne la force waaye du Médina boo xam ni boo bëggee information boo nekkee CATB boo déggee maire bi sax ñu xeelu la ñun on sera prêt à accueillir tous les gens yi bokkoon beneen côté bi xale yi di doon liggéey biir maire bi dañuy continuer di liggéey incha allah leen gën a jàppale parce que ñun li ñu jàpp mooy suñu xel bu gàtt mooy dañ leen ni noot ndax 50 000 francs mënul taxe mënul samp kër mais ay xale lañu xëy na dañoo réer ay xale yu Médina lañu te ma leen di ñaan ngeen bàyyi xiiroo bi ak jaru ko vraiment il faut comprendre que nous sommes une famille nous sommes tous pareils nous sommes tous pareils donc encore une fois on va vers des échéances très difficiles kii wax na ko sànq Paco affaire bi du yomb ndax dans un premier temps ñun suñu biir bu waxee suñu biir mooy si biir Benno Bokk Yaakaar déjà le combat a commencé ñu ngi yàq suñu der di ñuy sosal di ñu saaga waaye dama ne ni ñaan bu kenn tontu nañ ko def de façon responsable humainement et silencieusement on va gagner ces élections-là ça j'en suis convaincu j'en suis persuadé buñ si àndee nekk benn mutualiser toutes nos forces on arrivera au bout de l'effort à prendre cette mairie et à faire émerger la Médina on a des idées ñun dañ koo jàng dañ koo xam wóolu suñu bopp parce que jaar nañu fu ne am na loo xam ne mën nañ ko xam nañ ko du bàkku du bombe le torse mais nit bu mënee dara mën si askanam mën si jëriñu daf si ngay génnee nit ñi jëriñu si boo leen xoolee samay poste bind naa ko à la Médina je ne comprends pas que certains intellectuels se marginalisent xëy na dëgg la dañuy seexlu politique waaye il est temps que tout le monde revienne et ça c'est votre combat c'est mon combat et Inch'Allah nous allons le gagner. jërë ngeen jëf li ñuy def mooy les femmes malheureusement affaire xat na parce que je voulais dérouler avec vous un programme les calebasses naa def benn réunion particulière ak yéen ñu xool nu ñu leen di jàppalee ba pare ak naka la ñuy changer même le format des calebasses loolu dañ ko def les jeunes je vous demande ngeen indi seen i projet ñu encadrer leen ñu financer ko ngeen avancer parce que nag on a fait une expérience fii la ñu toog jël ay jeunes di leen jox ay 5 millions ay 10 millions ay 4 millions mujjul fenn du caagaan xëy na sax amuñu woon volonté ba waaye bala nga naan naam nekk fa nit boo ko joxee xaalis mu gis yaayam ndekkiwul añul xëy na dina jël xaalis boobu détourné ko jox ko way juróom loolu yëpp dinañ ko gëstu nañ ko xool nañ ko dina leen gën a encadrer pour ngeen avancer. Troisième âge il faut qu'il soit capable de faire quelque chose le troisième âge parce que ay mère gabu yooyu ay jeunes lañu vraiment boo xoolee vraiment ay xale lañu ay njuga ñaa xale bu ma weddi nañ ko attaqué léegi di nga xam ni il est encore jeune je pense qu'il faut qu'on travaille pour eux la diaspora il faut qu'on ait un programme pour la diaspora c'est important et je pense que tout ça ñun de Inch'Allah dans les 4 mois qui viennent on va vous montrer un programme vraiment pour la Médina et je pense que bu ñu sukkandikoo di ngeen nangu ne ñun am nañu volonté yëkkati Médina te di ngeen ànd ak ñun wasalaam. À 16h et à 16h aussi il y a un match de football
au Magic Land, nous tous, nous serons présents. En tout cas, content de trop. Malami Gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje très très bientôt. Le programme a commencé, on ne va pas s'arrêter. Merci.